asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñetti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere ak wàccandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñàkk, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak néewle akuk torox, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wa a'udhu bika min al-qillati wa dillati wa a'udhu bika an azlima aw uzlam. xadiisu bis bi jëlee nañ ci abi hurayra yàlla na ko sunu boroom gërëm mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na saxaaba yi ne leen ndax xam ngeen lan mooy jëw. ñu tontu ko ne ko yàlla akub yonenteem moo gën a xam. yonente bi ne leen jëw mooy nga tudd sa mbokk ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. am ku ko wax ne ko ndax loola bu fekkee la ma ko wax daa nekk ca moom nag yonente bi ne ko kon bu boobaa lay tudd jëw, waaye bu fekkee nag la nga wax nekkul ca moom kon bu boobaa da nga koo duural. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom ñaari simili, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, gee juróom ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin.